mbokk yi li ngeen gis ni mbir mu am solo la boo xam ne maa ngi diggal bépp doomu aadama nga fonk di ko def ndax dañoo toll si jamono joo xam ne yàq yi bëri na soxorante bi bëri na liggéeyante bi bëri na da ngay toog doo def kenn dara waaye da ngay gis ne yenn saa yi mu neen la jàpp si mystique ñu jàpp la si gàllaaj ba nga xam ne yow li lay dal nii wala jafe-jafe yi nga dund moo xam si wàllu néegu sëy la moo xam si diggante la wala nga am sa liggéey wala nga ne si àddina dund ay jafe-jafe néew ma ne loolu la waaye yu si gën a bëri dana ko faral di waral même cat rek cat ak bët lu yéeme la te nit ñi dañ koy sàggane te maa leen wax ne kaaraange moo jiitu si lépp nit ki boo xasee ba mu kaaraange mën naa wax ne sa lu bëree bëri dana wàññeeku dana tax lu bëree bëri du la mën a dal di nga dund si jàmm li nga war a am di nga ko am loo mënti nekk moo xam sëy la wala diggante la kenn du ko mën a yàq kon góorgóorlu leen si seen bopp man li ma mën maa ngi koy def lii ma leen di jox nii sama mbiru bopp la bu may jëfandikoo waaye damay ñëw séddoo ko ay yéen di leen waxal nag ne lii incha allah képp koo xam ne góorgóorlu nga ba def ko wallahi la azim kenn du mën si yow dara day mel ni bi nga juddoo si sa ay wéejur ni nga meloon nga xamante ne ni indiwaale woo dara da nga seet wecc boo ko xasee bu suuroo da nga seet wecc lépp lu nekkoon sa jëmm dina dañ te képp koo xam ne mosoon na laa liggéey wala mu mos a def si yow lu bon wala lu ñaaw yaakaar naa ne di nga dox ba xamal ko sa bopp te itam boo ko xasee ba def lépp lu ne sa jëmm dana dañ te képp ku jug ne mu ngi lay liggéey wala mu ngi lay def lu bon wala mu ngi lay yéene sax lu bon wala mu ngi lay fexeel ak su lu mënti doon wallahi lazim kooku dootu ko nettali lii moom du yëfu sax caaxaan ni nga ko gisee ni noonu la yéemee ni nga gisee ma téye ko nii lii nag boo ko utee moom la ñuy tuddee buy golo lañ koy tuddee dégg nga ngeen bañ ñu nax leen si gis nga ni nga gisee ni ma saako laa si ut ndaxte nekkul mbir mu yomb sax waaye bi nga demee si marché bi wala ngeen dem si jaaykat yi ba leen ko laajee xëy na dañ ko am buy golo la tudd da nga koy jël nga dagg ko fereje ko nga ut sa ànd cuuraay bàyyi bu guddi mun nga ko def benn yoon si kii bi si weer bi jarul di def lu bari mun ko def benn yoon si weer bi wala ñaari yoon ndax kaaraange gi dafa ëpp soo koy def nag da ngay simeeku ba set nga dem si douche bi nga suuru ko bul takk téere bul takk dara ndaxte lépp lu mu fekk da koy toj dégg nga defal leen ko seen bopp defal leen ko seen ay njaboot képp koo xam ne amoo ko bu ngeen ma wooyee incha allahu rabbi wala ngeen yónnee ma message si numéro boobu si di affiché si écran bi incha allah danañ leen si utal kon mi ngi noonu buy golo la tudd képp koo xam ne ut nga ko ba am ko dee ko suuroo ñaari yoon si weer wala benn yoon chaque mois nga di ko def wallahi la azim jàmbur ngay am kenn du mën si yow dara ku la jéem liggéey dana dee kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah